yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. teew yépp ma di ko fàttali ne ko tey kilifa yi jotaay bi benn kilifa la am muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Serigne Mouhamadul Habib Sy radiyallahu anhu ibnu Seydil Hadji Malick mu ne ma fa ida qara'tal qur'ana fattabi qur'anahu mu loolu moo di nuyoo sëriñ sépp ak kilifa yëpp ci loxoom laa koy teg moo tax ma mujjee koo tudd kon ñun ñëpp mooy sunu sëriñ mooy sunu wasila tey mooy mbokku taalibe la maamam waxoon abdun zalilun te waaye nag wàcce sa bopp du tee nag ñu jox la sa wàccuwaay ndax yunus sallallahu alayhi wasallam moo ne anziloo naasa manazilahum kon loolu yàlla moo la ko jox fàgguloo ko sa bopp kon yàlla moo la ko jox kon ñu ngi la koy nangul tey SY day waxaat rek waxal yow waxal tegaat rek day taxawal ma dinaa wax SY bi tax ba ñu fonk ñun SY kan la maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu sëriñ bi nee na XY bi tax S SA si S bi ak Y bi S bi ak R bi muy si bi tax ñu jox leen cër bi kan la maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu léegi nag moom su waxee ne moom jaam la moom su waxee ne jaam la jaam bu doyadi la ci waxam nag moom te moom ci waxam ci tolluwaayam laa wax dama wax rek li mu wax waaye waruma wax waxuma de waaye dama wax li mu wax ne moom li mu wax kon ñun ñiy njaboot fu nu war a toog nee na bokk ci Cheikh Seydi Hadji Malick du aslaha damawiya du teddanga ak deret teddanga jikko la moo tax Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu da daan wax su ngeen dematee ci mbooloo yu mel nii imma ya fa nekk jox leen cër ndax jàngale la ci mbooloom jullit ña fa toog pour wan leen ne bokk ci Seydi Hadji Malick projet la te projet ba yàlla la sant projet nag bu sant yàlla ñëpp a ca yam njëkkante la rek jëm ci yàlla kon nag su fi imaam yi nekkee nañ leen jox seen cër loolu la rek jërëjëf moo tax kon balaa ñuy tudd dañuy jox imaam Mouhamadul Moustapha Kane mu jàngal ñu alquran insha allahu taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. nee mi ngi nuyu jotaay bi yépp di ci jiital Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Habib ne di ko ziara te di ko ndokkel di ci jiital magam ji toog di alxaaji Njaga Njaay Soose ndax ku ne xam ne Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Ndejaay la daan wax alxaaji Soose Njaay maa ngi fàttaliku am at Pape Alxaaji Abdul Aziz ne danaa yebal mbooloo ñuy ñëw gàmmu kel ne ay jàngkat ñoom Abdul Aziz Mbaye mu ne ma ku ko doon jàng ma ne ko alxaaji Njaga Njaay mu ne bu sama ndijaay Soose Njaay ma ne ko waaw mu ne kon foofa kat duma fa yeble 1989 wala 1990 ndax gàmmu kel ren gii lay am 50e année kon nag fa tabarakallahu muy ndijaayam nag kon alxaaji Njaga sëñ bi ne mi ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu bu baax Oustaz Habib Fall moom itam nag nu ziyaara ko ndokkel ko nuyu sama bopp muy Serigne Pape Khalifa Dia mii toog moom alxaaji Daawuda Dia di ko ziyaara di ko ndokkel di nuyu itam Serigne Babacar Dia di rekk ci Serigne Mbaye Dia mii ak famille alxaaji Malick Dia yëpp ñi leen ci mag ak ñi ngeen ci mag di nuyu nag imaamu koñ bi nag ak imaam yi dëkkee ci gox bi yëpp jataay bi la doon nuyu imaam Diop ne ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko ndokkeel nuyu imaam Ñang moom itam di ko ziyaara te di ko ndokkeel di nuyuwaat Serigne Mbaye Dia mii xew la tey waaye maa ngi beral nuyoo nag Oustaz Moustapha Kane moom itam mu di sunu wëllëre ne bu doon sama sago ne ni ma koy tuddee wala sëñ Issa sëñ Issa moo koy tudd ñoom ñoo koy tudd wala Serigne Issa waaye laaj naa ndigal sama baay bi door a wàcc ci suuf toog إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين عيسنا
آمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله إله حي على الله أكبر الله أكبر آمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله حي على آمين. الله أكبر الله أكبر سيدنا محمد رسول الله. آمين. آمين. ne ku nekk fi nga toog ne tuddee na ko baayam tuddee na ko ne ku nekk fu mu toog na def alhamdulillah fukki yoon ak ñett ku koy def nag na ànd ak yëg-yëg lim ci su koy wax ginnaaw fatiha salaatul faatihi ne tuddee nañ ko yonent Yàlla Muhammad waaye ñi di ko wooye Muhammad Nazir Muhammadu Nazir Dia yal na ko yàlla def mag dàkkantal wa yal na ko yàlla defal dàkkantal wa yal na ko yàlla defal du xaar ba mu yeggeel yal na yàlla nasaxal yéppam ci xam-xam ci xel ak ci xol. benn biir daal lay wax mooy addunaam yëpp na bëtu la addunaam yëpp ni baayam doon dundee noonu lay dundee soo dikkee nag dina la jal ba nga defee ni yow la te fekk na jal bi yëpp ak na bëtoom la ak na bëtoom la seen baay dafa yéeme woon umpalewu ma ko ma nit ndax yàlla dogal na tee naa ci yatam bi ba tàyyi bi ma juddoo ci sët ëttu alaaji Mansour moo ma uuf tuddee ma boppam Cheikh Alhaaji ma Abdoul Aziz wàcc laaj sama baay mu ne ko tuddee naa ko Serigne Habib moo ko tudde ko boppam mu ne ko kon bàyyil ma séddoo ko suma yaay nee na mu ibbi sama gémmeñ ñaan tifli ci sama biir gémmeñ moom Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz waaye nu ma mel baayam la man wër na yàlla billaahi wallahi tallahi waaye nag nu ma melit way juróom wu jigéen la soxna Aminta Ndooy ndax yàlla dogal na Tiwaawan lañ ma jëlee yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages.